waaye nuyuwaat naa leen bu baax waa SM Actualité waaye xanaa fi ngay commencé rek mooy Stoltenberg mi nga xamante moom moo jiite OTAN moom nee na xëy na nag li leen di tudd ñoom waa OTAN si guerre bi dafa bari torop ba tax na nee na maanaam li nga xamante ni mooy taqal OTAN ba tax escalade militaire am entre Russie ak Ukraine ak Russie ak OTAN nee na ba léegi amagul te nee na ñoom ñoo ngi koy éviter bu baax a baax pour loolu bañ a am entre Russie ak OTAN nee na ba léegi nii daal gis nañ ni loolu amagul daal maanaam daal loo xamante ni dina boole OTAN ak Russie pour ñu xeex nee na ñoo ngi koy éviter bu baax a baax ba aussi tamit loolu ba léegi amagul. waaw bu nee journal Politico dafa ni maanaam Zelensky mooy nit ki nga xamante ni moo ëpp influenceur maanaam le plus influenceur du monde en 2023 nee na Zelensky la ndaxte nee Zelensky moom moo jël guerre dugal ko biir Ukraine aussi tamit jël dëkk yu mel ni occidentaux boole leen ci guerre bi aussi tamit influence ñu bëri ba ñu dugal leen ci guerre bi aussi tamit jël ay industrie européens yu bëri jële leen ci koom yóbbu leen ci fayit aussi tamit maanaam daal mooy ki nga xamante ni moom moo nangu nekk marionnette États-Unis ba États-Unis réussir li nga xamante ni moom la bëggoon ci àdduna moo tax daal moom li mu jàpp mooy que ni Zelensky mooy mooy ki nga xamante ni moom la ñu gën a ràññee ci année bi ren ci côté influenceur. waaw bu dee Peter Stzerto mi nga xamante ni mi nga xamante ne ni moom mooy ministre affaires étrangères bu Russie bu Hongrie moom nee na Union européenne dañu préparé woon pour dóoraat yeneen 12 sanctions Russie mais nee na 12 sanctions yooyu yëpp kii moo ko bloqué. Hongrie ñoom ñoo ko bloqué surtout nag nee na lu jëm si wàllu énergie bi nee na moom li mu gëm ba ngëm ko mooy que ni énergie buñ ko laalee Russie buñ ko daanee si côté énergie maanaam loolu dafay rey Europe moom Peter loolu wax nee na moom moo yor ministère bi yor wàllu bitim réew bu Hongrie nee na 12 sanctions yëpp daal Hongrie moom moo ko contre moo tax 12 sanctions yooyu jàllul. waaw Hongrie moom yenn sanction yu bëri moom da si opposé wu surtout énergie bi ak gaz bi ndaxte moom loolu moom presque moom loolu bakkanam la si teg moom demoon na ba ay jamono Union européenne sax nanguloon nan ko ni léegi mën nañ teg daan ñëpp côté énergie bi maanaam mën nañ ko yemale fenn mais ba mu des Hongrie ndax Hongrie moom nee na daal bu fekkee ni dafa topp sanction yi daal mën na lor Hongrie wala affaire yooyu mais Hongrie si boobu moom moo opposé wu ni loolu moom du si d'accord daal. waaw beneen bi stop mooy que ni ministre affaires étrangères yi waroon def réunion fan yii paase doon naa ko wax te jamono yële paase yëpp dan ko kii woon jamono yële paase yëpp. maanaam Shoigu kii maanaam ministère bu affaires étrangères bu Russie daaw si teew ndaxte sanction yi ñu ko dóoroon loolu da si bokkoon mais cette fois ci dañ ko invité woon mais léegi pays baltes yaa nga xamante ni ñoom ba nu yëgee loolu ñoom dañu boycotté conseil ministre affaires étrangères yooyu waroon am waaw ku si mel ne ministère ku si mel ni waa Estonie ak yeneen pays daal ndaxte ñoom neenu duñu toog ak ministre affaires étrangères bu Russie ndax li nu def daal moo tax comme sanction yi ñu ko dóoroon aussi génnee woon ko si affaire yooyu yëpp mais bu ngeen gisee léegi sanction yi mi ngi wàcce bu baax a baax bare na yoo xamante ni léegi ñoo ngi si commencé boole Russie lu si mel na ay ba si FIFA sax mi ngi commencé di yolomal bare na daal yoo xamante ni léegi ñooy commencé di yolomal aussi tamit dégg nga fa démb xam barki démb rek maa ngi koy wax ni jamono ni actuellement nii Russie xam nga Allemagne ak États-Unis ñoo ngi liggéey ak entreprise yu Russie si secret mais nekkul loo xamante ni lu jëm kaw la quoi.
waaw beneen bis topp mooy que ni Ouzbékistan ak Kazakhstan ñoom dañu commencé am relation ak France ba tax na neen Ouzbékistan war na jënd si France ay avion de chasse aussi tamit ay MiG 28 ba tax na daal aussi tamit am na moo ko aussi tamit neen war na jënd si États-Unis ay avion ba tax na nee na loolu moom dana nekk loo xamante ni neexul waa Russie ndax ku nekk xam ne Russie moo nekk ko dafa ginnaaw na nga France nee nag loolu nag mi ngi am ba Macron bi dafa demoon fan yële paase loolu bi mu amee si seen diggante France ak Ouzbékistan ak Kazakhstan si la commencé di neex waaw ba maanaam daal dañu li ma man personnellement sama jàngat bi ma gis mooy que ni France li ko Russie di def biir Afrique moom la bëgg a nangu côté boobu moom la bëgg a fayu quoi si Russie côté boobu waaw ba tax na léegi booy xool mi ngi commencé di neex ak waa Kazakhstan ay Ouzbékistan yooyu yëpp daal ñooy pays yooyu daal France mi ngi commencé di neexoo ak ñoom ak États-Unis waaw ginnaaw bi nga xamante ni Russie dàq na ko biir Afrique. si yenn kii pays yu bëri yoo xamante ko comme maanaam ñàkk na ko quoi waaw mais nag France moom actuellement nii mi ngi jéem a fayu comme li ko Russie def waaw ba tax na daal ndaxte ku nekk xamoon na côté boobu yëpp moom Russie moo leen daan jaay arme et tout seen diggante neexoon na ndaxte ñoo ñëpp si Union soviétique lañu bokkoon. waaw beneen bi si topp mooy que ni Union européenne dañ defoon benn daje pour préparer Ukraine beneen contre-offensive bii di ñëw bi nga xamante war nañ ko def waaw léegi ñoom si la ñu natt benn budget boo xam toll na si 194 milliards d'euros neen sax mën na yéeg ba 255 millions d'euros mais ministère bu yor wàllu affaires étrangères bu Russie di Zarto moom dafa opposé wu ni lii nii ñuy def xam nañ bu baax que ni du am benn effet ndaxte nekkul ni ñoo ngi koy soog a def ba pare ni bare na si ñun waa Union européenne bare na si ñoo xamante ni xam nañ bu baax que ni li ñuy def nii dañ koy def mais du am benn résultat mais nag nee na am na ñoo xamante ni dañ ko xam ba pare noppi mais xam nañ bu baax que ni lii ñuy nattal Ukraine amul benn résultat boo xamante ni dana ko jur moom ministère bu affaires étrangères bu Hongrie bi moom moo wax loolu merci Zarto. waaw vice ministre de la justice bu Ukraine ñu naan ko Irina Moduro moom dafa ni Ukraine du seq ak Russie benn waxtaan fekk Russie réparé wul Ukraine maanaam daal yàq yi mu fa yàq yooyu yëpp daal neen daal balaa ñuy toog ak Russie di waxtaan ak moom daal faaw Russie réparé li mu jot a yàq si Ukraine yëpp ñuy soog a toog di waxtaan man ni lii de mooy médecin après la mort. léegi moom lan moo tax waxu ko woon avant guerre bi départ ndaxte avant guerre bi départ waxtaan nañ ba tënk ni carrément que ni Russie li mu bëgg mënta am tey mu taxaw naan ba loolu balaa muy am faaw Russie réparé loolu gaa man personnellement gëm naa ne Russie pour mu réparé loolu du dara si moom ndaxte ku nekk xam na ne Zaporijia Russie ni mu ko yenn zone yi Russie defar na ko defar boo xamante ni boo gisee da nga yaakaar ni Donbass bi astaghfirullah Donbass boo gisee da nga naan Russie da nga naan fii guerre amu fi woon waaw mais daal li naan naar bu ndaw bi lu mu wax daal si naar bu mag bi la ko déggee mooy dëgg waaw ñoom daal ñoo ngi xalaat pour maam Russie réparer li mu jot a yàq Ukraine ñuy soog waxtaan waaw xam naa nag fii laa leen di tàggoo ba demee incha allah. dama naroon buur sax mais dama xam ni am na ñu may xaar moo tax kon xam naa mbokk yi jàmm ak jàmm nañu yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha allah. waaw neenu Zelensky bi mu ginnaaw bi mu début bi ni ko gars yi gëmee woon ba di ko jàppale lépp dëkk mu dem fa actuellement ni neen 2023 bi dafa échoué si côté mobilisation. dafa échoué si côté mobilisation c'est parce que actuellement nii neenu Ukraine dafa soxla militaires yoo xamante ni militaires yoo xamante ni daal
seen xam-xam jëm na si wàllu guerre nee na actuellement nii Ukraine dafa manqué genre militaire yooyu ñi nga xamante ni maanaam daal dañu def formation bi yàgg si guerre bi yàgg di def guerre comme yenn mercenaires yi nga xamante ni États-Unis amoon na ko di dem yenn guerre wu Irak Afghanistan neen genre militaire expérimenté yooyu moom la Ukraine soxla fi mu ne nii nee na moom la Ukraine soxla moom la Ukraine soxla daal moom la kii nii moom lay expliqué nee na actuellement nii daal Ukraine côté mobilisation bi def si échec totalement bien vrai que chaque instant ñoo ngi bëgg ñu jox leen ay munitions mais munitions yooyu tey bu ñu ñëwee tamit du ñu am benn équipe bi nga xamante ni dina mën a utiliser munitions yooyu moom la kii nii di expliqué. waaw ki nga xamante ni moo yor wàllu recrutement bu Ukraine actuellement nii ñoom neenu actuellement ñi ñuy soxla dem na ba si soudeur ak mécanicien mais même sax nee na bu nu même maçon sax nee na ñoom soxla nañ ko quoi waaye moo tax waa ji dafa bind après def kay ree quoi ndaxte dëgg la mécanicien gaa mën nga wax waaye ay maçon ak ay soudeur moom yaakaar naa ni ñooñu ba leen yóbboo foofu tamit da nga leen di imposer pour ñu guerre par force waaw ndaxte fan yële passé gis nañ si koo xamante ni ba nekk da ngay dem si front bi mu bañ dañ ko daal di dóor bal si saa si mu dee amul sax ay wérante dañ ko dóor bal mu dee ba tax na daal waa ji nee na boo xoolee genre recrutement yi nga xamante ni moom la Ukraine di def en général ñun ñëpp dañ leen di rey ndaxte bu ngeen xoolee Bakhmout aussi tamit Adifka ña fa dee actuellement ni bare na torop ba tax na daal nee na moom daal bi mu waxee loolu moom si boppam sax daf ko def ay ree quoi ndaxte bu demee ki yor waa recrutement bu demee bay tudd ay maçon ki ay soudeur ki ay mécanicien daf koy jaaxal daal waaw kon nag yéen maçon yeeg mécanicien yeeg soudeur yi mën ngeen préparer pour dem Ukraine waaw xam naa moom loolu dañ ko teg noonu rek pour dëgg la mécanicien gaa mën na nekk mais xanaa balaa ngay nekk mécanicien il faut que nga def formation pour di réparer ay char ak affaire yooyu waaw man daal foofu laa ko jàpp quoi mais daal en tout cas doy na waar gars yi daal ñooy convaincre gars yi si côté bu nekk pour rek am mobilisation bi ñu soxla pour ñu am ko. waaw nee nañu nee na États-Unis ñoom dañu confirmer que ni am na ay député Ukraine yu Rada yoo xamante ni maanaam Rada bu ngeen ko déggee mooy ñooñu mooy parti Zelensky bi nee nañu ñooñu dañu demoon États-Unis pour convaincre congrès bu États-Unis bi maanaam surtout démocrate yi pour ñu jàppale leen ndax aide militaire yi nga xamante ne ni moom lañ daan jox Ukraine mën a continuer neenum dèjà sax am na yeneen am na ñoo xamante ni par la suite ñibbisi nañu Ukraine mais am na ñoo xamante ni des nañ fa ba léegi pour di yalwaan daal moo tax ngeen gis photo bi Zelensky mel na ko yalwaan waaw nee na daal autorité député Ukraine yooyu des nañ fa pour di jéem a convaincre démocrate yi pour li ñuy kii ak maanaam comme li ñuy opposé wu si aide Ukraine bi ñu mën ko bàyyi mu jàll ndax aide militaire bi nga xamante ni moom leen États-Unis doon jàppale mu mën a continuer waaw ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis moom bu teggee loxoom rek Union européenne moom mënu ko remplacer loolu moom dégg nañ ko ay yoon